mooy ñetteel bi mooy yëre yu rafet. yëre yu rafet. ni ko nit ñi déggee ni ko Sëñ Tuubaa tojee. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu nekk ñetteel ba war nga am yëre yu rafet. mooy siyaabun jamilatun. siyaabun jamila mooy yëre yu rafet. jullit bu ne yëre yu rafet yi Sëñ Tuubaa di wax baa njortu leen ne jesner la wala ganilaa la wala mbasin riche la. Sëñ Tuubaa nee na déedéet waxuma lool de baa fus ni guerre bi génn bër ci déeb moo njaay Sëñ Tuubaa nee na waxuma boobu de. bu leen foog ne nag suwaa la bu leen foog ne nag beneen la déedéet nee na yëre yu rafet yi may wax mooy kersa. hélas xanaa xamoon ne li nu dal fi mu ne nii nun sénégalais nun ñàkk kersa moo nu dal. xam nga tey WhatsApp bii ak TikTok mii ak Snap dañ ciy door a jot waaye sunu ñàkk kersa tax na ba ku ne yaa ngi ne fàng nag waxuma la ñiy jaamu yàlla di ko filmer di ko wane te jaamu yàlla dañ ko daan nëbb. Sëriñ Tuubaa nee na kuy jaamu yàlla wéet ba nit fekk la fa ne sa waay da ngay julli heure bii nee na boo ci bégee ñàkk nga loo amoon. kay képp kuy jaamu yàlla nit fekk la fa ngay jaamu yàlla fekk da nga doon nëbbu mu ne diw da ngay def lii nee na boo ca bégee ñàkk nga loo amoon ndax ngistal dugg na. kay kon nëbbu baax na lool. tey nag dañuy jaamu yàlla xëy toog ci grand place bi toog alaaj gay na ko biig de damaa naafila téeméeri rakk wala biig alxuraan laa fa ne jàng ba bët set di ko wan ne ko jàmbaar nga. Iblis jël wàllam. Iblis jël wàllam ndax ngistal dugg na. léegi waxatuma loola ci jaamu yàlla waaye lu bon ak lu ñaaw dañuy to si saa la xaw ma di ko wane jigéen di ko def waxuma la góor de xale yu ndaw ak ay jigéen. waa léegi nun fu nuy muccee ñaareel bi mooy kersa amatul. jigéen dafa wuññi awraam bu njëkkoon dañ daan seet jigéen africain ju rafet ba jigéeni tubaab di ko def la publicité mu simmiku léegi nag kenn simmiku loowu la yow yaa tëju ci sa néeg jël sa téléphone photo yow sa bopp waaw summi sa bopp ba set wicc léeg-léeg ngi gis kuy photo yi ay weenam léegi ngi gis kuy photo xar kanamam léegi ngi ko xam ne day photo ay awraam di ko dugal wala di ko wane wala mu rëcc ñu di ko partagante te gis ngeen ko ba tey yàlla nu ci yàlla musal sëñ bi loolu musiba la. léegi nag ana kersa jigéen di def lu ñaaw ci mbedd mi ak góor jigéen di wax ne man damay def nangam ba mujj ñu utuleen ay tur kooba yi sëñ bi loolu ana lu ko gën a ñàkki teggin te maa ngi wax ne sama xutba ba ma defoon ca kori moom laay waxaat fii Alas Gueye damaa waxoon ni nañ wattandiku lu araam ndax Sëriñ Tuubaa loolu mu ngi ci silkul jawaahiri nee na saa buñ demee ba njaaloo bari sunu borom daf nuy teg nattu yoo xam ne balaa day wàcc te ñi gën a baax dañuy ñaan yàlla lank du nangu te ji nag kër goo gis sa biir kër ba kër ga nga dendel am nañ fa appartement meublé yi ñuy loué journée 10 000 mu ngi ci dëkk bi mu ngi ndakaaru gii borom kër gi xam ko courtier yi xam ko ki ñu loué xam ko léeg-léeg waa koñ bi am ñu ko ci xam te duñ sañ a wax te appartement meublé sëñ bi góor ak jigéen nekk fa 2 heures de temps luñ fay def koo xam ne ay far dong lañ duñ jëkkër ak jabar bëggante dong moo leen boole sëñ bi ana kersa kon man dëkk naa ci koñ nit romb ma ci bés bu rafet bésu Ashura nit ñi dem reeri mu ànd ak nit dugg ci barab boo xam ne njortoon naa ne loolu amu fa xanaa koy def dara sax ba sëñ bi ba bés yu mel noonu ñëw nga sëñ koo bàyyi bésu Ashura te it damay wax ne alaaji bésu Iid muy kori ak tabaski bésu leetul xadar bésu nisu Saabaan bésu mawlud muy gàmmu bés yii def ci bàkkaar ëpp naa def am na bàkkaar yoo xam ne ku ko def mel nga ne ku rey ab yonent bés yu mag yi da ëpp mooy yàlla kon nañ am kersa sëñ Tuubaa nee na nag kersa ñett la yaa ma laaj kersa nee na nit day am kersa digganteem ak boppam moom ci boppam mu am kersa ne man jomb naa lii
ñaareel bi nee na alxayaau mahal xaaliq am kersa si digganteeg sa borom wala kenn gisul yàlla ak lay gis waaw ñetteel ba mooy nga am kersa diggante ak xalq nit ñi doomu aadama yi am na loo xam ne yow boo ko jomb la won sa bopp rusoo koo def ngir yàlla nga rus nit ñi lay xool am na ñoo xam ne fi mu ne nii ànd ak sëñ bi yenn kenn mënu koo wax sax kersa daal sëñ bi day gën a néew